رمضان يا رمضان seen télévision bu mag bii di KBN dina leen bëggal ci tafsirul Quran seen émission tafsirul Quran ci seen télévision bu mag bii nga xamante ni mooy KBN ñi fas yéene koo doxal ci ramadan bi yëpp bis bu yàlla sàkk ñu ànd ci jëmm ji tedd ji kan mooy def émission ba ñu ne Cheikh Mouhamadoul Moustapha ibnu Khalifa Muntaxa moom Cheikh Mouhamadoul Moustapha ci xam-xam bu sell ba moom la ñuy àndal ci ramadan bi kon nag mën nañoo dund weeru koor bu sell weeru koor bu yiw ànd ci borom xam-xam bu tedd KBN fas yéene leen gunge ci weeru koor bi ak ñoo ngi xaar mboolem sponsor yi fas yéene sponsor yi boobu la émission appelez-nous ci téléphone 77 945 18 75 77 945 18 75 seen tafsirul Quran ak Serigne Moustapha Ndaw bëgg nañ nag loolu taalibe yi jàpp si ñi nga xam ne ñu ngi jënd di jaay di am ay produits yu ñuy bëgg siiwal nit ñi di ko gis nañ koy yóbboo si yeneen télé ay nit ñi di ko seetaan nañ ko indee si site yii su ko defee danañ am ñaari taxawaay danañ am taxawaayu dimbale ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a wëyal li Alaaji Omar Ndaw sosoon file danañ am taxawaay it jënd ak jaay ndax dañ ci gis seen bopp insha allahu taala ndax ñaari site yi kat ñi koy seetaan bëri nañ lool ci réew mi ak ci bitim réew kon maa ngi oo ñooñu di leen invité nañ ñëw jàpp si ndax dana tax ñi koy defit dégg nga weeru koor ku ne xam ne weer la woo xamante ni dafay xaw a xat ci génn di dem uuti di dem ak ñëwuti bëgg di def tafsir loolu nag la koy may balay tafsir bi commencé ñu fexe ki koy taxawee ak ñi koy taxawee seen poche yi def dara parce que ñoom it ay kër lañ am ay njaboot lañ am soo bëggee di nekk fii bëgg a tafsir bëgg a liir li nga war a tafsir suba soo paree tafsir dem bëgg a sëggaat si ba suba nga ñëw joxe ko jox ko nit ñi ñu jëriñoo ko su fekk sa poche bi am dara du yomb te itamit mën nañu fexe ba moom mi koy def ak ñi ci ànd yépp ñu fexe ba seen poche yi def dara. ba diira weeru koor yi duñ am luñ soxla pour seen njaboot duñ am luñ soxla pour seen kër dana fekk lépp mat na te suñ ko bëggee mën nañ ko def su boobaa danañ am tiyaabo danañ am tamit tiyaabo gi mooy yàlla danañu fay ci barkeb sëriñ bi dana am it luñ yokk ñun ci suñ jënd ak suñ jaay kon ni ñëpp bàyyi xel loolu laa bëggoon lancé pour taalibe yi di sant ñëpp di gërëm ñëpp di balu àq ñëpp di